Serigne Mbacké yow Serigne Mbacké yow Serigne Mbacké yow doo tooñ te doo fayu yow yaa baax ni ngay doxale wexoo noyoo soxoro tayit jafewoo doo war tayit jafewoo akoo xorom ñaawuloo doo maas ba ñuy tëkkale wexoo noyoo. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu seyxul xaddiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul gannaaw bu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg lool ca ànd ak wér ba lim yéene fas ko yéene liggéeyal maam Xaadim Rasoul mu defee ko ni mu ko soobee te ñu ànd koog moom. noonu lañ koy ñaanalee itam mboolem njabootug Serigne Touba gi mboolem njabootug Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Cheikh Mbacké Madina Serigne Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma ak mboolem njabootug Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim ñi ngi ñaan suñu borom mottali seen yéene. waaye di ñaanal tam Serigne Moustapha Mbacké xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo sunu bunt ci Serigne Touba di ñaan suñu borom mu dëbb ko kattan dolli ko wér ak man-man balim naal te fas ko yéene liggéeyal maam Xaadim Rasoul mu defee ko ni mu ko soobee tànd koog mboolem taalibe yi noo ngi jotal suñu nuyoo fu ab taalibe ne ci àdduna wërngal këpp ci biir réew mi ak bitim réew. ni ngeen ko baaxoo ànd ak nun nag xam ngeen ni jamono bii nga xam ni ci la ñu toll di bés bu màgg boo xam ni l'islam dootu ko fàtte histoire itam dootu ko fàtte muy demuk aljana a Cheikh Mouhamed Mbacké Taïf tombe woon nag benn fan ci weeru juin 2005 mu fàddu woon nag suñuy bët dem dëkkaale ji ak boroomam muy koo xam ni lim nu ji ci teraanga mënuñu koo fay ci li des ki sunu dund ba tax li nu ci man li ñu ko faral di wax rek teraanga boo ko mënul fay bu ci saw làmmiñ jóg ba tax na jamono bu ne ñuy sadd ay way buñ agsee ci bés bii nga xam ni ci la wuy ji woon boroomam ñu jëmale ay way ci moom ngir fàttali ko jikkoomi tedd yu sell ya ngir am luñ mën a roye ci moom loolu rek lañ dellusiwaat fas ko yéene ànd ak yéen ci kàttanu yàlla di ñaan mën a berale kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañ ay xalaam nga dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla ko jiital. bismillahi rahmaani rahim déglooti leen ma xamal leen waa ju baax ji fi gën yàlla ko jiital bu wér sëriñ Mbacké jëf ba matal jëfam yu rëy yaa taxoon ñu naa sëriñ bi du dem bu ñépp doon dem ba jeexit man manaa du ko tal jooy naa demam gi ba naa ay waay fu nuy xala jëm sëñ Mbacké mii moo nu daa leeral nga jël ko nëxal sunuy xel te yeexal dox bi nuy safi def géeyal nu wéetal nu nuy jaaxlee ka toog di meral demam gi tiis na taraw biddiw bu fàq di wéy demam gi daa bett mbooleem réew mi fépp dajal Cheikh Mbacké waykat nga laajal gaa yi kaw yi ba xam fu mu jaar dem Mbacké koo laaj kat mu naa la jëlul man mi ko tiimoon te daa xëy bis di jóor ci kawam am ndox mu sell te ànd ak yéene naa ko jëlal maa doon keram gi ko daa tiim naa ko Mbacké kerul may niir wa daa tiim Muhammad yaa ko wutu jëlal laaj naa ko daa jël si ruu yi gaa yu baax yi fi aw mu naa keroog dig ba ñëw naa man di laaj si ndigal te naa ko sëñ Mbacké yow sa dund am na njariñ bàyyil ma dellu ca rabbul arsi naa ko bàyyil bul yóbbu sëñ Mbacké mii dundam gi am na njariñ bàyyil mu des fii gindee ku mel ni moom amatul sëriñ bi daal ku ma laaj nga naa ma dem gidu man te kon ma laajati rabbul arsi mii ko teral sëñ Mbacké naa ma xanaa lum yàgg-yàgg ma dem bàyyil ma dem man ba xool Cheikh Moustapha fa mu dal jooykat yi fér leen danaa leen wax li tax jëratul di dañ garab yeeka yuuxoo kay sëngéem di meral ngir sas wi daa mat te booyul meññ lool bari ñam ne leen ko jaajëf ni jaajëf Mbacké yaa nu matal bu ngeen ma dégloo ma wax leen jëf ju réy ji mu jëf nga xam ni sëñ Mbacké yaaram beeka jëf ba matal moo gëm boroomam te daa roy Moustapha mi fi gën yaa boole xaqiiqatoog sariya yaa ko fisal li yàlla digle la daa def musta may ndigalam loolee la daa digle it sëñ Mbacké moo rafetal moo xam borooman rafet aw yoon te am fa ngërëm bur yàlla séere na lii sëñ Mbacké yaa ko jëfal moom daana woote ba waxtu yàlla jot ko fa far mu dëddu loolee te waajal lii ko yàlla digal
te daana woor weeru koor bay woor yeneen yi ko wër te daa wëyaale di muñ coonaa ki natt yu tar tabam gu réy gaa taxoon miskiin yi naa fu nu jëm xam meewutoon asakaak ab pamba moo ko fa ful si gil nga lislaam bi lay sëñ Mbàkke yaa ko defar tabax nga daaraak jumaa lislaam ji yaa ko sagal yoneen bi yaa ko fi roy dëkkam ba yaa ko fi am ku dem ba Taif ba gis paleem ba ak lamu naal mbooleem lu sox Bamba naaloon Mbàkke yaa ko matal yaa doonu Cheikh Bamba ak taawam ba yaa ko fésal yaa boole am fit te am ngor Mbàkke yaa mata am Cheikh Gaynde Fatma la jox jikkoom ya naa la jëlal yaa bari xam-xam te am yar jekku lool bari jom amoon na yërmande daawul bot di xol ba xëtul sëriñ Mbàkke yaa man ci soxlay waaju waaru ba ñëw baa sax mu tàggoog sagoom mit yow mu ñëw nga dëfal sa tab gi gàcceel na waa meew ceebo yaa barile sëriñ Mbàkke yaay mambulaan sa may rëy na demul semmal nga fóore te gàcceel waaju nay te xamul daa xam teraanga te daa may waaju ñëw te amul reggal nga mbooleem ku xiifoon booli yaa nga fa sax Cheikh Moustapha duy na leen taw baa ko wuutu demal xarak ganaar ak rasin suraaw sa lépp fa sax dalam nga ak yaatu gaak teeyam nga yàgg ko fa ful askay sëriñ Mbàkke yaaram bee ka baax tatabe moo xam teraanga da daa terlee di bég di bégal sëriñ Mbàkke daa yaatu am ngor fit wërëy te du rëf jàmbaar la woon noppi am njariñ du jëf di ragal jëfam ja sëriñ Mbàkke moo raw daara moo matale kàddoom nga it moo di furxaanu ku déglu jubal sëriñ bi yaa jiitey njiit ñu topp ci yow te sax ci roy la bu wér fii yaa fi man ba fële bilaay sëñ Mbàkke buur yàlla ko fal du moroom bul tëkkaleeti du seen maas laahu moo ko beral sëñ Mbàkke doy nga te doyloo nan la yaay ki nu doy ahibaa ul xadim yaa tax nu dar ki la doy ahibaa ul xadim sëriñ bi yéen a ko am ngir yéen a ànd ak ki doy sëñ Mbàkke kii mata xam budul ko nag yow ba tey jii noo ngi réeru ni diw yaa def li tax mënuñoo laqooti yaa nu fésal gëm gin la gëm Mbàkke maa koy seere wax ko ca kaw cofeel gi rëy na te ànd ak yéen a yaay ki ni mel sëriñ bi daawul werante kay xuloo ak a xul siisul añaanul te daawul tiitaroo ko wannu te amuloon xarma yàlla ak gaa yu baax yi ko wër mbokk gi jàmbura yam bur yàlla moo ko cëral te mustaxee baate baa muy wax ni fii ku fi gën man maa la gën maa la raw bur yàlla moo ma gënal daa xam ni buur yàlla miy def moo ko def ni mu mel ba tax na daawul wanu di bakku naa ku nu mel wexul xatul bériwul sooful tey tëjuwul du tëju kenn te daawul dikkalee ka meral dana bu yaa baa taxoon kanam ga leer te rafet cet gaak colam ga la réew mi roy ba léegi matul giññaani mbooleem ku soobu yoon di wut ngërëmam xoolal ci moom roy ci moom boo mokkalee gërëmal sëriñ bi yaay sëriñub sëriñ si yaa di sëriñ yaa mat sëriñ waaju naa bis penc man fu ma jëm te musta jëw baate muy xool kenn ay ayibam boppam doyoon ko ba daawul seetlu waay nu mu mel sëriñ Mbàkke moo doyloo buur bi yàlla mi def gisul moroomam te dootul am bilaahi gëmal sa maam ja Seex Mustapha moo def la Bamba bëggoon dëkkal ko Tuuba ca biir jumaa ju réy taxatul sëriñ bi yaa def la maam Seex Mustapha nasaroon bu dig ba teewee mu des Taif ba yow ma azal sëriñ bi yaa des fa Taif làmp yaa ngëla wër jumaa ju réy jàng fa naal jumaay ju réy jaa nga fa xéewale yaa ko fesal Seex Muntaxa jiite jullik bés ba cay bile bis moo teg si woon xeer wa loolee mat ñu naa ko ubbil sëñ Mbàkke daal yàlla na yàlla fay ko yiwu matal mbooleem ku yaakaar yiwam ak fay gi yaa rafetal sun xel yi dal na te sunu yaakaar ci yow nasaxul ngir Mustapha mi ngi nu bàyyee mat na sëkk fawul saxaar ga sëñ Mbàkke doon kondiir ba léegi fayul fam teer la Cheikh Moustapha déqee di way sikkuwul danaa la way Mbàkke bay xaacoo ko jóoru ca kaw sun xel yi dal na te yaa tax Mbàkke yaa nu ko wan yaatal nga dolli nga yeesal lépp yaa rafetal siggil nga sëñ Mbàkke ak Baay Gaynde yaa nu jaral man maa ngi seerlu te ñaan kay yàlla may ma ngërëm ci way wi ak yéene jin am Mbàkke yaa nu xamal di nu may am xel ba nuy sat di way di ñaan nga dolli nu wér ak gudd fan gu nu tal te dolli mam xel te sellal xol bi ban gën a man nangul ma saa njëbbal ak yërmbaande yaa ma jaral man di way ngërëm ri rëy na demul Cheikh Moustapha Ndiagne Mouhamad yàlla na jëf ba matal
am nañu yaakaar ci moom yaakaar ji yàlla bu am nañu yaakaar ci moom yaakaar ji yàlla bu mu tas ci barke xaadim rasul may maamam te dolli ko kattan amina amina amin yàlla na yàlla nangu mbooleem sunuy ñaan te may nu fekke ak rafetal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin barakatu seexul xadim mbokk yi waa ngi noonu ngir delloowaat njukkal sëriñ Mbàkke Soxna Lo ngir jëf yu rëy yi waaye itam ngir may yu rëy yi waaye nag ngir wane sunu xel mu dal ci ki nga xam ne moom la fi bàyyi door a dem muy Cheikh Moustapha al Karim ndax kenn ku ne xam na ni bi seexul xadim fàddoo suñuy bët dem dëkkaale ji ak boromam ci dëkkam bu tedd bee kenn ku nekk tiitoon nga te ña ko fekke woon waaye bi Cheikh Moustapha al Karim ñëwee di sëñ Touba mottali na mboolem yéenay sëriñ Touba taxawal yoon wi tam ba mu taxaw ba képp koo xam ne ñu nga gannaawam xam nga ni fi sëñ Touba bàyyi luy wéy la kon itam bi ñu fàddoo moom dem dëkkaale ji ak boromam fekki waajuram sëriñ Cheikh waaye ki mu fi bàyyi nag muy Cheikh Moustapha Mouhamad mat sëkk la mu doon tax na ba sunuy rangooñ fer sunu xel dal sunu yéene ak sunu dolliku ci xam sëñ Touba ni tayam ju nekk dana gàcceel démbam loolee xamee nañ ko bu baax ci Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamad yàlla fi yàgg te wér mottali na yéene Serigne Mouhamad yokk na ko lool ndax Serigne Thierno Mbacke Gelongal dama dégg mu wax ni waa juróom Serigne Omar nee na ndono moom day ëpp rek wala mu yées waaye ku ne xam na ni ndonal Serigne Mouhamad Cheikh Moustapha Mouhamad yóbbu na ko dayoo boo xam ni kenn ku nekk sa xel dal na ci moom donc ñaanal ki darajee Serigne Touba sunu borom dëbb ko kattan guddal fanam doole sunu yaakaar ci moom ba li mu yéene te fas ko yéene liggéeyal Serigne Touba te jaar ko itam ci toogaay bi mu wutu Serigne Mouhamad Mbacke sunu borom defal ko ci lu kawe njort may ko fan wu gudd wu mus sa may kenn waaye mu ànd ak ku wér ga nga xam ni daañ ko mën a ànd ak moom ngir jëmi sëñ Touba ñoo ngi leen di jéggalu di ñaan képp koo xam ni kàddu yi agsi na ci yow rek nga ñaanal Serigne Moussa Mbacke Mouhamad mu gudd fan tànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa yaatu yaa mën a muñ yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha togg jox seex jox la ngay dënale samaam ja Cheikh Moustapha sabaay balañ nasaroon samaam ja Cheikh Moustapha sabaay balañ nasaroon yow yaa matal loola te yàlla mën a berale kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañ ay xalaam na dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla koo jiital bu wér xëy ko fab teg ko ca kaw moo jiitu moo mën a jiite gor ne mooy xettile doo gantu nit ci